bokk ci suñu priorité parce que dañu war a dem Touba màggal moo bëggoon wax dëgg yàlla li ñu fi wax yëpp dégg naa ko man damay jël engagement fii au nom du groupe parlementaire benn loi buy daganal góor jigéen incha allah ñun duñu ko voté benn loi buy jël suufu Sénégal di ko jox Macky Sall ñun duñu ko voté benn loi buy mettre en danger les valeurs de notre peuple ñu xam ne dignité ak honneur ak ngor ak teraanga ñun duñu ko voté loolu nag moo tax mu bëggoon monsieur le président bu dee may ngeen ñu ko comme ni ko règlement intérieur bi waxee ngeen may ñu demaat ci règlement bi ñu suspendre ñetti président yi dajawaat comme amoon na ay lëndëm waaye dafa mel ni fi mu ne yeewu nañu ñu mën a dem mayaat suñu collègue le président Birame Souleye Diop mu mën a proposer ay turam ñu mën a def suñu vote Sénégal mën a jëm kanam